أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe jataayu alquran karim yëpp di am mbégte ak kontaante ci ni groupe bi di doxe wax dëgg yàlla suñu xool sedd na trop ndax keroog dars bu njëkk bi nga xam ne jàlle nañ ko ñu ëpp ci mbokk yi dugg nañ tari ci anam bu rafet am na ci ñoo xam ne macha allah wax dëgg yàlla seenu tari moom dañ ko déglu nañ ko ay yoon ngir baat bu neex ak tari bu rafet wax dëgg yàlla te groupe bi macha allah ñu bëri ñi fi nekk ay borom xam-xam lañ waaw te loolu nag ñun daf ñuy gën a sawarloo wax dëgg yàlla daf ñuy gën a sawarloo waaw ba tax na ñu ngi ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba fi ñu bëgg a àggale groupe bi ñu àgg fa incha allah léegi nag ñu ñëw ci dars bu bees ci téere bii di tuxfatul atfal baabu axkaami nuuni sakinati wa tanwin قال الناظم رحمه الله تعالى للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ تبيين فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق 6 رتبت فلتعرف همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء إمام الجمزوري ci bunt bi li mu fi leeral mooy li ñuy tuddee axkaamu nuuni saakinati wa tanwin muy ay atte yoo xam ni dafa aju ci xarfu bii di xarfu nuuni saakina ak tamit li nga xam ni mooy at tanwin bu ñu waxee nuunu saakina moom mooy nuun gi nga xamee ni dafa sukun waaye sukunam googu sukun asli la dafay noonu mu sukune noonu dafay takkook baat bi takkook tamit ci wàllu mbindin ak ci wàllu tudd booy tudd baat bi da ngay tudd sukun waaye boo koy bind tamit da ngay bind sukun booy taxaw tamit sukun ba dafay nekk booy continuer tamit sukun ba dafay nekk te tamit li nga xam ni moom mooy nuun saakina day nekk léeg-léeg ci asma day nekk léeg-léeg ci ism léeg-léeg mu nekk ci fi'l léeg-léeg mu nekk ci xaraf li nga xam ni moom mooy tanwin nag tanwin ci cosaan nuun saakina la woon nuun gu sukun la woon moo tax dañ koy taarife naan nuunun saakinatun zaida nuun saakina la goo xam nag dafa yokku ca baat ba lu mel ne tey kitaab dafa nekkoon mooy kitaab nuun amu fa woon waaye nag tanwin gi ñu koy tanwin ndi kitaabun léegi nag loolu moo fi indi nuun bi waaye nag nuun googu dañu koy tudd kenn du ko bind dañu koy tudd rek waaye kenn du ko bind kon te tamit nuun la goo xamee ni booy continuer rek nga koy tanwin la goo xam booy continuer nga koy indi waaye boo demee bay taxaw ci baat bi boobu ba tanwin ba lay dem kon daal tanwin nañ xam ni ca cosaanam nuun saakina la woon moo tax nag ñu ilxaaq ko ci attey nuunu saakina kon dafa nekkoon attey nuunu saakina moo am tanwin nag dañ ko cee ilxaaq rek dañ koy ilxaaq ci nuunu saakina nga xam ni moom saa booy continuer tanwin ba fay nekk saa boo xamee ni tamit yaa ngi tudd baat bi maanaam tanwin dafay nekk waaye duñ ko bind doo gis mukk ñu bindaat ab beneen nuun bu fa yokk kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ni mooy nuunu saakina ak li nga xam ni moom mooy ak tanwin moo tax mu ni nuun li nuun yi dan ñeel na nuun in taskun su sukunee wali tanwin yi dana ñeel tamit ak tanwin 4 ahkaamin ñeenti atte nuunu saakina ak tanwin am na ñeenti atte mu ni fa xud na nga jël tabyini sama leeral fal awwalu bi ci njëkk mooy lan al izhaaru li ñuy tuddee al izhaar buñ ko waxee moom mooy leeral waaye nag fil istilaax li ñu ci jublu mooy ixraaju kulli xarfin min maxrajihi min gayri gunna mooy
araf bu ne nga génnee ko ca maxrajam xarf bi na génnee ca maxraj bu war a génne te du ànd ak gunna moom daal xarf bi na nga ko tuddee ni mu nekkee te bañ cee yokk gunna te loolu nag mooy lan mooy nuun saakina wala tanwin da nga koy tuddee ni mu nekke nga xam ni ca maxraj bi rek nga koy génne xarf bi te doo ci yokk gunna loolu kañ lay doon mooy su fekkente ne benn ci xuruful xalq da ko jiitu moo tax mu ni fal awwalul idhaaru qablu maanaam la jiitu axrufin ay xaraf lil xalqi ñeel xalq ñeexal put mooy xuruf yi nga xam ne si mooy génnee ci put gi mu ni sittin juróom benn xaraf la juróom benn xaraf mooy xuruful xalq moo tax mu ne sittin ruttibat fal taarifi ruttibat toftaleef na ko fal taarifi na nga xam loolu ni mu ko indee noonu la toftale dafa indi maanaam ñaari xaraf yi nga xam mooy génne ci aqsal xalq ak ñaari xaraf yi génne ci wasatal xalq ak ñaari xaraf yi génne ci addal xalq moo tax mu ni hamzun fa haa'u mu njëkkee ci hamz ak haa hamz ak haa ñoom ñaar ñu ngi génne ci aqsal xalq mooy fa gën a sori ca put ga bu ñu wax fi gën a sori nag dañuy jàpp ni ñaari tuñ fi nga xam ne moom mooy ñaari tuñ foofu moom mooy fi gën a jege ci nit ki li muy tudd di ko génne fi gën a jege moom mooy ci ñaari tuñ waaw ndax nag liy génn foofu lay génne kon génnukaay boobu fa mu génne foofu xarfu bi nag fa muy juddoo fa ca gën a sori moom mooy put ga put bi fa ko gën a sori moom mooy aqsal xalqata boobu hamz moo fay génne ak haa hamz ak haa nag li leen wuutale ma ngay dellu ca sifaat ya hamz dafa am sifatu shidda ak sifatul jahr te loolu haa amu ko loolu tax hamz nekk benn xarf boo xam ni bu xaw a jafee tudd waaw ñu bëri bu ñuy jàng yenn saa yi bu hamz ñëwee daanaka dañ koy lekk du ñu ko leeral bu baax te nag lu jaara leeral la moo tax ñu tuddee ko hamzatu qata dafa mel ni dafay dog xaraf bi ko jiitu ngir jël ngir maanaam nga tudd ko tuddin wu leer wu baax tuddin wu leer wu wér ngi mel ne tey boo doon jàng iyyaka na'budu wa iyyaka boo deful nànk da nga naan iyyaka na'budu wa iyyaka ana hamza ba kenn tuddoo ko wa iyyaka rek nga wax wa iyyaka wa idas wa ida wa iyyaka waaw kon loolu nañu ci bàyyi xel bu baax a baax loolu tax ci qiraat yi comme ay warsh ak yooyu boo ñëwee ci hamza lu bëri dañ koy tasxiil léeg-léeg ñu naqal ko léeg-léeg ñu ibdaal ko ala kulli xaal yooyu insha allahu waxtaanu boppam la loolu lépp li ko waral mooy hamza li mu nekk xaraf bu jafe haa nag mooy aks hamza haa mu bokk na ci xaraf yi nga xam ñoo gën a néew doole moo tax xarf bu neex a tudd la haa waaw léegi kon bi ci jiitu mooy hamz ak haa misaal biñ ciy joxe ndax te izhaar nag yenn saa dafay nekk ci benn baat yenn saa mu nekk ci ñaari baat bu nekkee ci benn baat lu mel ne yan aw na gis ngeen yan nuun gi dikk na aw na hamza bi soo cee topp comme que hamza bi nuun gi moo ñëw hamza gi topp ci waaw nuun gi moom moo jiitu moo tax mu ni fal awwalu izhaaru qablu maanaam xarf bi nga xam moom nga war a leeral moo war a jiitu nekkul ni ak yi ngay leeral waaye nuun gi ngay def izhaar yan aw na waaw kon foofu yan aw na foofu min kalima waxida man amana min kalimatayni man amana kooku min kalimatayni bu fekkente ni ci tanwin la comme lu demee ni kullun amana misaal bi ñuy joxe ci xarful haa mooy minhum boo leen seetloo haa dafa dikk nuun jiitu ko nuunu saakina bu boobaa nuun gi dañ koy izhaar waaye du ànd ak xunna kenn du ko xunna du ñu wax minhum xunna suñ ko waxee mooy baat bu neex boobu nga xam ni moom mooy génne ci alxayshum mooy yaxu bakkan bi ci biir yaxu bakkan bi la fay génne noonu loolu moom mooy alxunna miim ak nuun nag dañuy ñaari xarfu yoo xamee ni dafa composé waale
li ñu tudde al gunna daf ci amaale waaye nag gunna gi dafa am fu muy feeñe am foo xam ni daanaka du fa feeñ torop su fekkente ne benn ci xuruful izhaar nuun gi da koo jiitu bu boobaa gunna gi da ngay fexe ba loo mën ngir nëbb ko donte ni nag nuun ci boppam amaale na gunna am na ci ni nga koy xamee mooy boo waxee na wala nga ni an nga téye sa bakkan nga naj ci sa bakkan bu boobaa da ngay gis ni sa baat bi dafay soppeeku an waaye bu fekkente ne beneen xarfu bu dul miim du nuun bu boobaa du am benn jeexantal bu mu ci def ar aj as deful dara waaye bu fekkonte ne nag nuun la wala miim fokk da ngay gis mu def ab jeexantal kon nag nuun ak miim maanaam gunna ci boppam daf ci nekkaale waaye nag dafa am fu muy feeñe am fu mu dul feeñe ci xuruful izhaar nag bu boobaa da ngay izhaar nuun gi rek da nga koy jàng rek waaye nag doo ci yokk benn gunna lu ko waral mooy xuruful xalq dafa nekk ay xuruf yoo xam ni dafa sore woo ak nuun ci maxraj nuun ma ngay génne fan min tarafi lisaan maa ma yuxaadihi min lithati al asnaan al ulya ca catal làmmiñ lay génnee xuruful xalq fi muy génne mi ngi génnee ci put kon gis ngeen put ak catal làmmiñ ni ñu soree looloo tax nag comme que dañoo soree nag bu boobaa nag gunna amu fa place loolu incha allahu danañ ko gën a leeral suñu demee ci baabul idgham kon dañu naan minhum thumma aynun xaa'u naka noonu saa boo xamee ni ayn wala xaa nuun jiitu na ko wala tanwin jiitu na ko bu boobaa tamit dañu koy izhaar lu mel ne man amila foofu dañuy izhaar nuun gi da ko waral moom mooy ayn gi kat nuun a ko jiitu maanaam nuun dafa dikk ayn topp ca su fekkente ne misaalam ci ñaari baat comme lu mel ni xaqiqun ala maanaam du ma jàng xaqiqun ala ayn ak xaa tamit ñaari xarfu lañ yoo xam ne ñoo bokk maxraj waaye la leen wuutale ma ngay dellu ca sifaat ya ndax ayn dafa am sifatul jahr te xaa aks bi la am sifatul hams ayn dafa am sifatul bayniya at tawassut te xaa amu ko xaa dafay am sifatul raxaawa loolu tax kon ñoom ñaar ñu wuute nañ leen di tudde lu ko waral moom mooy ma ngay dellu ca sifaat ya kon danga naan man amila xaqiqun ala bu fekkente la ci xaala misaalam mooy lan man xaadda allaha wala alimun bu boobaa du ñu jàng alimun xakim muhmalataani thumma gaynun xaa'u muhmalataani li mu ci jublu mooy ayn ak xaa yi nga xam ne dañ leen a neenal maanaam kenn defu ci ak tomb ca kaw waaw kenn defu ca ak tomb ca kawam thumma gaynun xaa'u topp ca lii di gaynul xaa ayn ak xaa ñi ngi génne fan wasatal xalq gayn ak xaa nag ñoom ñi ngi génnee ci àddinal xalq wasatal xalq mooy fan mooy digg pot gi àddinal xalq mooy fi gën a jege ci pot gi nga xam ni xaw naa jegewoo lool ak xarful qaaf bi nga xam ni ci maxaariji lisaan la bokk kon fi nga xamee ni moo dend ak maxaariji lisaan foofu la xarf bi di génne di gayn ak xoo kon diñ koy jànge mooy bu fekkente ne comme ci aaya bi min xillin bu boobaa da ngay izhaar nuun gi lu ko waral moom mooy xayni gi kat moom moo topp ci nuun gi te xayni min xurufil izhaar naka noonu qawlan gayra alladi bu fekkente ne ci xaa gi la lu mel ne almunxaniqatu walmun bu boobaa du moo naan walmunxaniqatu
damay izhaar nuun gi ndax xarfu bi ci topp min xuruf izhaar naka noonu yawma idin xaashia yawma idin xaashia damay izhaar tanwin bi li ko waral moom mooy xarful xaa moom mooy xarfu bi nga xamee ni si kat moom moo ci topp kon daal ci tënk xuruful izhaar yi mooy xuruful xalq mooy xuruf yi nga xam ne si ñooy génnee ci put mu am ni mu ko toftalee nag loolu dafa am tamit laneen lu mu ci jublu mooy bu fekkente ne ci aqsal xalq la xaraf yi di génne lu mel ne hamz ak ha bu boobaa foofu ngay gën a defee izhaar bi lam yakun alladina kafaru min ahli min izhaar bi foofu la war a gën a feeñe wasatal xalq foofu tamit moo war a gën a digg doomu bu fekkente ne ci wasatal xalq la te moom mooy ayna ak xaa bu fekkee ci àddinal xalq la foofu moom moo war a gën a suufee tamit moo war a gën a suufee loolu ni mu ko toftalee ni tamit loolu la ciy junjaale kon ñu fexe ba saa boo xamee ni si ñi ngi jàng nuunu saakina wala tanwin te benn ci xurufu izhaar topp ca bu boobaa nañ fexe kat ba ñu izhaar nuun ga wala ñu izhaar tanwin ga te ñu bañ koo indil gunna waaye tamit ñu bañ koo fataa ñu bañ a fataa nuun gi wala ñu koy qalqala lu mel ne siraata alladina an'amta maanaam ñu bañ a jàng siraata alladina an'amta wala an'amta mel ne ku koy qalqala loolu tamit ab yàq la te léeg-léeg nga gis ñu koy def ñoo xam ni xarful mudhar xarfu bi ñu war a izhaar dañ ci izhaar dem ba mel ne ku koy qalqala moom lim la wax rek moom mooy xarfu bi nga génne ko fi mu war a génne ixraaju kulli xarfin min maxrajihi min gayri gunna da nga koy génne fi mu war a génne rek te doo ca yokku gunna kon dañuy yem tey ci izhaar bu ko defee altine ak jàmm incha allahu ñu àggale bunt bi nga xam ni mooy axkaamu nuuni saakina wa tanwin hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh